bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte di ànd ak yéen ci chaîne bi ñuy wax Ndankanaar TV ñu war a indeen ak yéen waxtaanu koor waxtaan ak duruus ramadaniya tomb bi ñu leen indil nag ñu ngi koy wax lisaanuka fi ramadan. Lisaanuka fi ramadan mooy sa làmmiñ ci weeru koor. Sa làmmiñ ci weeru koor mooy wattu sa làmmiñ ci bëccëgu weeru koor. xam nga làmmiñu doomu aadama dafa nekk loo xamante ni mooy li ko mën a indil màngal ko yiw baree bari macha allah, waaye mooy li nga xam ne tamit mën na ko dugal ci musiba boo xamante ni giirub dundam du ko fàtte. moo tax lislaam jox ko yitte lool diñ ko sàmmloo fu ñu mën a nekk ak jamono bu mu mën a doon muy weeru koor ak mu ñàkk a nekk weeru koor. waaye boo ñëwee ci weeru koor yi da ngay gën a góorgóorlu lépp loo xamante ni tàmmaloon ko làmmiñ bi muy xeetu ñawteef nga fexe formé wu ci weeru tedd bi nga xam ne madrasa ruuxiya la, day formé nit ki ci mbaax nga génn ci ñawteef yooyu. moo tax yonent bi di ñu jàngal ci benn xadis naan man lam yada qawla zuur wal amal bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yada taamahu wa sharaab. ku mënul bàyyi wax di ñaaw ak di ko jëf, yàlla soxlawul ngay bàyyi sa lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor. moo tax loolu lu am solo te làmmiñ bi nattuwaayu ngëm yàlla fekk yaa ngi ci def lu baax. wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. ku gëm yàlla da ngay wax yiw mbaa nga lool. moo tax jullit dëgg mooy ki nga xam ni ay mbokki jullitam mucc nañ ci ay làmmiñam ak ay loxo. moo tax làmmiñ bu jar a sàmm la mbokki jullit ñi rawatina nga nekk ci bëccëgu weeru koor di si wax lu bon ak ñaawteef wala xawlu zuur ñu ngi ko boole ci minal kabaa'ir ci ponkali bàkkaar yi gën a mag si. moo tax weeru koor sàmm ko bu baax. làmmiñ nag li muy génne ay ñaawteef bari na, lu ci mel ni jëw, lu ci mel ni fenn, lu ci mel ni rambaaj, lu ci mel ni seede loo xamante ni du ay dëgg. bari na loo xamante ni xeeti ñaawteef lu jullit bi war na ko sàmm. donc fii la ñu tënk suñuy wax rek di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Ndankanaar TV di wax ni yàlla boole ci nga xam ne dañuy sàmmal suñu làmmiñ waaye sàmmal ñu suñu koor. walhamdulillahi rabbil alamin.